أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما أحد صل ولتسلم سرمدا على الذي سميته محمدا. السلام عليكم mbokki juliti mbokki taalibe yi ñun daayira Miftahul Sahada Touba Norvège ñoo fi del si waat di oo képp kuy seetaan ci sun annual Cheikh Ahmadou Bamba Day bu njee am Touba Norvège at bu nekk ñu ngi koy def ñu def avant premier bi pour def ko jotal boo xam ne ku ko seetaan ku ne mooy sa carte invitation bu jotewu ci yow. gannaaw loolu ñu jox kàddu gi Serigne Bara Mbegere muy jëwriñ Touba Norvège mu wax ci turi daayira bi bismillah. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. mbokk jullit yi rawatina mbokk taalibe yi ñu ngi yëkkati sunu kàddu si Touba daahiratul Miftahul Sahada Touba Norvège si ndigalu Serigne Sidi Mokhtar Mbacké yàlla na fi yàgg te wér ba lépp lu mu naal mu eggale ko ba naal yeneen tanu ànd koog moom si barakat rasulillah wa xaadim rasul. bu ngeen déggee sunuy kàddu tey sant bi nii sant Serigne Touba fii si Touba Norvège moom moo jotati nu am si ndigal si Serigne bi mu ne nu su jotetee na ngeen ko def mu yaatu te ngeen ñaanal ma si. kon mbokk yi rawatina waa dëkk bi fii nu nekk di Oslo xam na ni ñoo bokk liggéey bi bokk nganale gi bokk cant gi yàgg nañ koy def am si ndam kon bii di ñëw yal nañ ko borom bi defal ñu nit ñu am lu raw suñuy njort si barke Xaadim Rasul. bis bi nag ñoo ngi ko bokk ak waa Scandinavie ñii di Sweden wu nu tuddee sëñ Ballaloo sëñ Modou Sène ak sëñ Malick Socé ak njaboot ga si ginnaaw yépp wu nu tuddee Danemark tudd Thierno Fall ak Serigne Bass ak njaboot ga sa ginnaaw lépp suñ tuddee Finlande tudd sëñ Kara Baye Fall ak njaboot ga foofu yépp. kon bis bii day ñun ak waa Italie ak waa Europe fu waay mën a nekk ñëpp ñoo ngi leen di woo si bis bi ñoo ko bokk ñun ak waa Italie comme ni ñu ko bokkee ak waa Scandinavie. ñun nag dañuy sant Serigne Touba sant goo xam ne day xam nañu tàmbali bi waaye xamuñu fu mu yem di ñaan sunu borom bi bu bis boobaa ku ko dégg nga ànd ak ñun si cant gi si sant Serigne Touba gi. sant Serigne Touba gi nag ngir sunu borom yokkunu zaahir ak wa baatinan ñoo ngi si woo bépp jullit di jiital si woo bi tamit fii nu nekk nga xam ne mooy imaamu dëkk bi imaam Seydi mi ngi si biir moom ak njaboot gi nekk si ginnaawam yépp ak bépp njaboot gu nekk fii si Oslo. imaam Diallo ak imaam Touré ñoom it ñoo ngi sa biir ñoo ngi woo tamit képp ku sant Mbacké imaam Fallou sa Italie ak waa kër Cheikh Ahmadou Bamba ya fa nekk yépp ak waa kër Cheikh Ibra Fall képp ku sant Mbacké Fall ak Bousso bi ak njabootu Xaadim Rasul bàyyi wunu kenn ñoo ngi woo bépp jullit nag bépp tariixa ni ko laay waxee fii bépp tariixa bu nekk si biir dëkk bi ñoo ngi lay woo te tamit bëgg nañu wu bis boobaa koo xam ne tamit mënut a teew fa nga teewee nga ànd ak ñun di sant Serigne Touba. xam naa ni nu bàyyi leen ak Serigne Fall gën a si teg yeneeni kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala sayyidina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman gannaaw bu ñu jullee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sant sëñ Tuubaa bu wér a wér nag jërëjëf sëñ Tuubaa jërëjëf sëñ Tuubaa te di feddaluwaat sunu njébbal ak sunu cofeel si sëñ Tuubaa ndax ñoo ngi woote fii tey ji si Touba Norvège muy sunu daayira bi Miftaahu Saada di Touba Norvège ñoo dellu si waat comme ni ko sëñ Bara waxoon delluwaat di yëgali sunu bés bi nga xam ni at mu nekk daanu jàpp bés boo xam ni dañ koy jégali sëñ Tuubaa ngir sant sëñ Tuubaa ren nag dafa am leen loo xam ne dafa si dolli ko mooy dafa am benn bés bi nga xam ne moo jëkk si weeru septembre lay tàmbalee mu am benn séminaire boo xam ni yàlla dogal na ko tàmbale ren ndax mbiru sëñ Tuubaa boo gis dafa am yokk ren nag li si dolli yokkute mooy séminaire bi nga xam ni yàlla dogal na ko daan ko taxawal naka bés bi jëkk ci weeru septembre séminaire boobu ñi nga xam ne ñoo koy taxawal te di ko waxtaanee mooy sëñ Abdou Aziz Majalis bu États-Unis ak soxna May Mbàkke ñu koy dàkkale Jamil bés boobu ñoo ngi ciy woo itam képp koo xam ne yaa ngi fii si Touba Norvège rek ñoo ngi lay woo si bés boobu bu la yàlla mën leen nga teewe ka ñaareel bi mooy bés bi nga xam ne mooy bésu Serigne Touba bi bés boobu itam ñi nga xam ne tudd naa leen léegi muy Serigne Abdou Aziz Majalis ak soxna May bésu Serigne Touba boobu itam daan fa waxtaan wante ka nga xam ne moo amee fa daan waxtaan woon nag muy bés boobu mooy Serigne Lamp moom lañu jegle muy bésu Serigne Touba boobu bés boobu nag comme ni nga ko di waxee bés bu nekk rek mooy liggéeyu sëñ Tuubaa ak sant sëñ Tuubaa ñoo ngi koy tàmbalee si njàngum alxuraan lañ koy tàmbale ak xasida yi daanaka tàmbale si bés boobu bu ñu xëyee dañuy tàmbale si par exemple si njàngum alxuraan gi ak njàngum xasida yi loolu nag ñoo ngi see woo bépp jullit képp koo xam ne par exemple yàlla par exemple mën na loolu am nga xam-xam bi wala nga am par exemple Pastef bi nga ñëw teew suñu bés boobu ngir jàppale noonu si nga xam ne moom mooy liggéeyu sëñ Tuubaa ñoo ngi siy woon ne bépp koo xam ne jàngkatu xasida nga ñoo ngi lay woo ci suñu bés boobu kuréel yi nga xam ne par exemple ñoo fi nekk tey ñu yàgg ànd ak ñun muy waa Italie ñoo ngi leen di soññaat itam par exemple si suñu bés boobu ak waa Suède ak Danemark ñun daal bàyyiwuñu kenn fépp fu taalibe nekk rek ñoo ngi lay woo ci suñu bés bi ndax amuñu lu nu suñu bés bi pour santale par exemple santale nu Serigne Touba. ñoo ngi ñaan nag fa daam si sunu kàttan ak yërmande sunu borom ñu may kàttan ak tal ak fekke ba nu fekkee bés boobu tàmbale ko si bisimillahi rahmaani rahim jeexale si alhamdulilahi rabbil alamin te di ñaan sunu borom si kàttan képp koo xam ni ñëw nga fi teew nga fi yal na yàlla defal pataam lu kawe sa njort dugal nañu si mun a ala xaris yi xuruufi bi maa yafoo dana min maxruuf si barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Fall jërëjëf sëñ Bara wax ji matale na bu baax léegi ñu jox kàddu suñ mag di kilifay Sénégalese community bi bu fi nekk ci Touba Norvège kàddu gi. asalaamaaleykum mbokk jullit yi ci turu mbootaayu sénégalais yi nekk Norvège yëpp ñi ngi leen di ñi ngi bépp jullit waxuma ci Norvège waaye ci àdduna bi yëpp koo xam ne mën ngaa ñëw teewe bés bi nga xam ne ñu ngi koy màggale sëñ Touba Xaadimu Rasuul muy ñetti fan ci weeru septembre comme niñ ko waxee nag ñu koy commencé ci benn fan ci weeru septembre ak ñaareelu fan ak ñetteelu fan bi bon nag ñi ngi bépp jullit nga teewe ko ñi nga xam ne dañoo feebar ñu ñëw yàlla saafara seen feebar ñi nga xam ne dañoo am soxla it ñu teewe ko ndax yàlla faj seen aajo yàlla nañ ko teewe bés boobu yàlla may ñu dal ko ba ñu fekke ko wasalaam. sëñ bi nekk nii xanaa ñu joxaat kàddu gi Serigne Laay Koli moo xam ne moo amee ay association Gambie bu fi nekk tamit moom it mu sànni si kàddu bismillah. asalaamaaleykum sant yàlla alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin bés bi nag bés bu important la pour nit war koo fekkee mooy ne Touba Norvège suñu waree toog bu oote conférence o waxtaan boo xam ne bi ñu ngi koo jëmale di ko def at yu yàgga soo asee taalube man maa ngi ñaan suñ mbooleem daayra boo xam ne bi yaa ngi biir Oslo fii muy waa kër Cerno Abdourahman Bari
muy Denmark lañ nekka muy Sweden lañ nekka ñi nekka Norvège ñëpp ñu ngi leen a mun a fàttaliku bés bi le ne ñun ñëpp ñu góorgóorlu pour mun a teewee bés bi le suñ fa jógee nag suñ mbokki taalube yi mbokki daayira yi fi nekk yëpp muy kër Alaaji Malick la muy kër Ñaseen yi waaw ba pare mu nekk ñun suñ waa kër muy kër Cerno Abdourahman Bari bés bi ñu ngi fàttaliku ñëpp nga xam ne lii bés bi le duñ ko mun a fàtte travail bu góorgóorlu nañ mun a def ñëw teewee ko si barke Salaatul Fatiha waaw bisimilah. gannaaw loolu ñu jox xanaa kàddu gi soxna Ami bisimilah soxna. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi nuyu ñëpp képp ku fi toog sa turu daayira turu Miftahoul Sahada di wax sëñ Sidi Maxtaar yàlla na fi yàgg te wér di woo bépp jullit ci Scandinavie bi ci Norvège bi ci diaspora bi bàyyiwuñu kenn ci turu daayira Miftahoul Sahada ñu jàppale ñu ci bés bi ñu daan jàppale ñuy sant Serigne Touba sant bi nag comme niñ ko daan defee rek waaye nag man su ma jëlee kàddu damay wax ak jigéen ñi ndax man ñoom ñooy sama doole maa ngi wax ak daayira soxna jaare yi nekk Sweden Danemark Italie ak Espagne Allemagne France Angleterre ñëpp bàyyiwuñu kenn ci biir réew mi ak ci biti réew waaye su ma nuyoo su ma woowee sama mbokk yooyu ba pare dafa am ñu nekk ci dëkk bi fii di ñu yàgg ànd ak ñun di ñu ci jàppale ci liggéey bi maa ngi leen di woo mooy association sénégalaise bi fi nekk muy Tiijaan Murit Laayeen Xaadir Ñaseen bàyyiwuñu kenn ñu ngi woo ñëpp di woo association sénégalaise bi di woo association gambienne bi ndax ñun ñoom lañu am ndax ñoom ñooy suñu doole ñu leen di woo ñoom ñëpp ci liggéey bi ku ci mën a jàpp ak lañ ci mën a jàppee xeebuñu dara ñu ngi woote daal pour ñëpp jàpp lañu ci sant Serigne Touba di leen wax ni rek sant bi moom day yokku rek di gën a jëm kanam incha allah duñ si dellu ginnaaw benn yoon di leen ñaan nag ngeen teewal ñu teewluñu ba pare teewlu teew ni ngeen ci daan teewee ak doole bi ngeen ci daan def lu ci waay def yëg nañ ko waaye ñu ngi leen di ñaan ngeen dooleel ñu may ñu kàttan ba ñu romb bés bi ci jàmm ak salaam bàyyi ñu kenn nag ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm wasalaam. kon boobu bés baa ngoog ñu ngi ñaan ñëpp ku ko mun yàlla mun loo daal nga fekkee ko ñëw teewee ko waaw te xam ne ñu ngi ko teg rek ci aaya googu yàlla di wax ne wa in shakartum la azidannakum tegaat ko ci innamal mu'minuuna ixwa foofu lañ teg canta gu ñuy canta ni xam ne sant yàlla rek a ñu war ba pare nit ñu gëm ñëpp ay mbokk lañ moo tax ñuy oo ñëpp ci bés bi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh irham jami'al wara ya khaliyan rada ma khanaqa ul qalbu min dalarin bijai afdal liman lillahi khalaja ma khanaqa ul qalbu min dalarin bijai afdal liman lillahi khalaja ma khanaqa ul qalbu min dalarin bijai afdal liman lillahi khalaja